xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Diomaye ak Sonko ginnaaw ba nga xamee ni diggante ba daan nay dakk muy tàndem ba ci boppam rupture daan na ciy am ci loolu yi day seen web daal di ñëw ci 5 actes yi nga xam ni nag loolu yi day moom moo waral loolu yi daal di am. bureau bi nga xam ne doon na am depuis lu at ci seen ay divergence ñoom ñaar waaye nag seen xaritoo meloon ni doon na résister à la dure réalité du pouvoir vendredi 22 mai 2026 ci lu ñu bari xaarul woon ginnaaw dem goo xam ne Ousmane Sonko dem na ko ci assemblée nationale ba moom mii day ginnaaw ba nag daal nañ koy dàq nekkatul njiital gouvernement bi ci loolu yi nag la nouvelle tombe comme un couperet. Il est mis fin aux fonctions du premier ministre. Monsieur Ousmane Sonko annoncé le secrétaire général de la présidence de la République Samba Omar Ba moom mii day mu daal di nag fësal décret bi nga xam ni président de la République daan na koy jël ci loolu yi daal di dakkal fonction yi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko daan na koy amoon seen nag daal di ñëw ci 5 faits majeurs yi nga xam ne nag daal loolu yi day moo doon présager une rupture entre le président de la République et son premier ministre. Acte 1 bi day muy wax ci première fissure yi nga xam ne daan nay am la problème d'autorité juillet 2025 mu ni nag daal ci loolu yi day juillet 2025 publiquement un peu plus d'1 an 15 mois après leur accession à la magistrature suprême lors de l'installation du conseil national du Pastef le 10 juillet 2025 premier ministre Ousmane Sonko ci boobu nag daal dafa braqué wu contre Diomaye Faye sans cela Sonko laisse exploser sa colère daal di xam ne nag daal Sénégal amul crise politique classique c'est dont s'ouvre le pays c'est un problème d'autorité maanaam Sénégal ci boobu ngoon crise d'autorité la daal di am mu ni nag daal bu fekkee dañoo continuer nii nag daal ñun ñii day duñu yàgg ci li nga xam ni moo di pouvoir bi nekk ab critique à peine voilée qui pointe des doigts des dysfonctionnements dans la gouvernance du président Bassirou Diomaye Faye notamment sur la diligence des dossiers judiciaires relatifs aux événements politiques amnistie survenus entre 2021 et 2024 ba tey ci loolu ci ful bi nag maa di ajouté avoir rencontré le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour discuter des dysfonctionnements des lenteurs dans le traitement de ces dossiers par la justice mu ni nag daal dem naa gis ko il a le pouvoir d'arrêter cela s'il le souhaite maanaam dem naa gis ko moom mi daal mën naa dakkal li nag bu ko bëggee la vraie question est pourquoi n'a-t-il pas encore pris des décisions si j'étais à sa place les choses ne se seraient pas ainsi maanaam kon mu ni vraie question bi nag daal mooy lan moo tax jëlul décision su nekkoon nag man mi maa nekk place am ba tey mbir mi du demee nii loolu la Ousmane Sonko daal di xamle woon dénoncer ay attaques de l'opposition contre sa personne ginnaaw ba sax mu daal di conclure ak fermeté daane nag daal bu nañ ma bàyyi ma gouverner bu dee mënu ko. Acte 2 bi di terrain meeting boo xam ne amaloon na ko ci loolu tamit akub si à attaque contre les alliés novembre 2025 quelques mois plus tard alors que le tandem tentait de penser la palais du juillet Sonko revient à la charge lors de son terrain meeting du 8 novembre 2025 où a lieu des démonstrations de force ci kanamu ab marée humain de dizaines de milliers de sympathisants au parking du stade Léopold Sédar Senghor de Dakar confirmant sa capacité de mobilisation intacte Ousmane Sonko ci boobu nag daal ci ab premier temps daan ne blayer une revers les spéculations de dissension ou de rivalité au sommet de l'État entre lui et son ami plein politique Bassirou Diomaye Faye. Cependant, tirant à boulet rouge sur les alliés de Diomaye, président, et anticipant une décision du président Diomaye nommant Aminata Touré superviseur de la réorganisation de la coalition Diomaye président en remplacement de Aïda Mbodj, Sonko a désavoué nag l'ancien premier ministre et réaffirmé l'autorité de Pastef sur toutes autres entités. Le conflit glisse ainsi sur le terrain de contrôle des structures politiques. Acte 3 Diomaye président ak coalition bi nga xam ni moo di apte. Derrière cette réorganisation de la coalition au pouvoir se désignait déjà la friction structurelle entre l'institution présidentielle et l'appareil des partis Pastef se démarque totalement de la coalition Diomaye président. Le premier ministre Ousmane Sonko daan nay lancé au cours d'un ndogu fi iftar aux allures du conseil de guerre tenu le 15 mars, soit une semaine après l'Assemblée générale de Diomaye président 7 mars. L'Alliance patriotique pour le travail et l'éthique dit apte, le mis sur pied de ces deux entités parallèles gravitant autour du pouvoir poussait déjà les prémices d'un véritable rupture stratégique et idéologique au sommet de l'État avant que les divergences publiques sur les méthodes de gouvernance ne viennent tout
précipité. Tandis que le président Bassirou Diomaye Faye ci boobu nag daal doon na composer avec la prudence administrative, le temps long des réformes économiques et les exigences diplomatiques, l'appareil partisan poussé pour une accélération radicale de la rupture portée par le projet. Ainsi, les tensions latentes sur le contrôle de l'orientation politique et la vitesse des réformes ont fini par ébranler tandem. Acte 4 bi ba tey nag mooy modification article L29 ak L30. La majorité parlementaire court-circuit la Diomaye 2 mai 2026. L'épisode de la modification des articles L29 et L30 du code électoral par les députés de Pastef, suivi du cadrage public et de renvoi du texte, il a été promulgué vendredi dernier, ginnaaw seconde lecture par le président Diomaye Faye, sont les preuves flagrantes que l'exécutif ci boppam ak majorité parlementaire bi n'était pas totalement sur la même longueur d'onde. En choisissant la voie parlementaire directive pour réformer ces articles très sensibles, la majorité à l'Assemblée nationale a tenu par le premier ministre Ousmane Sonko daan nay jël les devants court-circuitant la démarche traditionnellement imposée par l'exécutif à l'issue des concertations avec les acteurs politiques. mu nekk nag ab acte boo xam chef d'État ci boobu daan na publiquement fustigé signalant que le président du groupe parlementaire de Pastef, l'initiateur de la proposition de loi, de même que le président de l'Assemblée, était membre du comité de lecture qui examinait les avant-projets relatifs à ces articles lors de la grande interview accordée à des médias locaux. mu ni am na 2 semaines le président Bassirou Diomaye Faye ci boobu daan na exprimer de manière très claire son engagement et ses réserves face à la méthode employée par les députés de sa propre majorité. Pastef il a saisi cette tribune pour dévoiler ses états de service politique, non sans dénoncer avec véhémence le culte de la personnalité qui commence à déstructurer la partie. Tant qu'il reste premier ministre, c'est parce qu'il bénéficie de ma confiance. Maanaam kon li fekk mi ngi doon premier ministre dara warul ko lu dul ni dama kaa wóolu muy loolu de bu amatul maanaam nag damay am premier ministre bu bees rek loolu laa xamle woon moom président de la République. Acte 5, la clash des fonds politiques et le limogeage le 22 mai 2026. L'acte final qui a sans nul doute scellé le sort du tandem au sommet et sans contester la sortie de ce jour 22 mai 2026 de l'ex-premier ministre à l'Assemblée nationale comme à ses habitudes face aux députés. Ousmane Sonko daan na exprimer publiquement et frontalement son désaccord avec le président sur la gestion des fonds politiques. moom mi daal di wane kon ñàkk àndam ak président ci ni ñu yoree fonds politique bi dañu nag daal di révéler les coulisses de son arbitrage lorsque le député Guy Marius Sagna avait envisagé de formaliser une proposition de loi sur ces sujets. Sonko confie: quand j'ai appris que Guy Marius Sagna voulait déposer une proposition de loi, je suis allé voir le président pour lui dire que laisser l'Assemblée porter ce combat serait une honte pour l'exécutif qui s'était engagé. maanaam kon bu Guy Marius Sagna bëggee yóbbu ab projet de loi ci Assemblée nationale wala proposition de loi ki naka la ñuy yore fonds politique yooyu, Sonko nee na ci la demee ci président nag wan ko ni ko daal bàyyi ab député mu yóbbu ko Assemblée nationale loolu day gàcce lay doon ci ñun ñi nga xam ne ñoo exécutif bi. waaye ci loolu mooy déclaration bi nga xam ni Ousmane Sonko daan na koy mujjee def ginnaaw ba Diomaye daan ni ko mën ngaa ñibbi ji cité kër góor gi daal di koy dàq. Question bi ñu laaj nag mooy kan ngeen jàpp ni moom mooy remplacer Ousmane Sonko ci boppu gouvernement bi. abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen